dañuy liggéey ci musique spéciale chefu jinne bu mag bi nga xam ne mooy liggéey ci liggéey moo tudd Euterpe kooku moom mooy inspirer les musiciens ku ñuy wax terpsichore moom mooy inspirer fecckat yi nga ni fecckat yi terpsichore kon jinne bi nga xam ni kon am na ku ñuy inspiré ñett ala kulli xaal moo leen di excité ñuy fecc xam nga fecckat bay fecc parce que bu xulli bët yi maa la ko mel ni ko am rab mel ni ko am rab xulli bët mel ni ko am rab kon am na lu muy gis booba instant bu rab lu ko dugg day décoller ci jaww ji day mën lu nekk mais bu paree moom est-ce que sax dina est-ce que man lii man maa ko man dina xaw a jaaxle man nan laa mën a fecc bii ma fecc nan laa ko mën a feccee ma ngi doo xam kon li tax kon ba wax li moo yor musique terpsichore moo yor fecckat yi Calliope moo yor poète yi ay kilifa jinne yu mag lañu façon fecc bu ne gën def alaaj ala kulli xaal mu ngoog mais waa ji ma gisoon bu koy lim de ci télé daa xam nga ñaata espace ñaata at waa ji laa génne na ay xeetu fecc yu bare mu lay ci gin am na fi macha allah waaye donc ñu gis ni yooyu dafa am benn xeetu chéatine yu bare ay millions yoo xam dañuy liggéey ci entreprise musique rek kon donc Iblis jox na importance musique xam na maanaam xam ne li mu mën a liggéey ci musique ni muy yàqee xol nit bi ba kooku imaan ak pas-pas dootul mën a dugg ci moom moo tax bu fekkee nit ki dafay déglu musique dañ déglu musique 432 hertz bu fekkee ne mën na ko xam 432 hertz bu mënee déglu musique 432 hertz mais musique moderne yi musique yu bees yi 95-19% yëpp c'est 440 hertz yu bees yi waaw yëpp note dañ ko yóbbu ci 440 hertz bu ko defee fréquence boobu dafay yàq sa ruux allahu akbar dafay dindi pas-pas seytaane daf ciy mën a ànd bu eggul foofu seytaane du ci mën a ànd du ci mën a dugg mais bu eggee foofu seytaane daf ciy mën a ànd léegi nag day ñëw installé wu ci sa xol toog fa fekk ko te moom moo koy yokk ba ma tudd amaana sax ci koy joué du xam ni yokk nañu non ñi koy joué ñoo ko yokk maanaam tey dañoo xëy rek ñi nga xam ñoo yilif musique ci àddina bi xëy daal ne léegi fréquence nañ ko yóbbu 440 hertz kenn waxuñu lu tax pourquoi maa ngi laaj musiciens yi ñu ma xam pourquoi ñu yóbbu ko léegi 440 hertz pourquoi bàyyiwuñ ko 432 hertz xam nga booy seetlu musique bu yàgg ak boo koy déglu ak musique bu léegi da ngay gis ni waaw tonalité bi bokkul ni ñi muy impact bi tonalité yu musique bi bokkul fréquence yu musique bi bokkul parce que musique démb yi boo koy déglu ak musique tey da ngay gis ne daf lay moo la gën a mën a adoucir moo la gën a mën a stabiliser moo tax jeunesse bii déglu musique tey dañuy excité wu dañuy xirtalu dañuy jaxasoo dañuy angoissé wu dañuy stressé dañuy mer moo tax ay schizophrène ni bare mooy da ngay mer te kañ doon def dara sa xol bi tàng doo xam lu ko waral ngay tataraayu fii di wéq bool yi ba sax nga xaw a dal tuuti mais da ngay jaxasoo da ngay xulli sa bët yi da ngay stressé tout le temps sa xol bi day naqari day métti tout le temps te doo xam lan la fekkoon ni xamoon ne 440 hertz yooyu moo ko waral téléphone yi moom lay sonné télévision yi moom la ñuy tàkkee objet yëpp moom la dañuy émettre 440 hertz moo tax nit ñi nekk ci benn angoisse boo xam ne xamuñu cause bi xamuñu source bi lan la ñëpp dañuy jaxasoo nerveux am angoisse perturbé wu doo nekk dañ lay balancer avec des ondes sourdes des bruits sourds des ondes sourdes yoo xamante ni si daf lay tànqal te doo ko dégg te doo ko dégg yàlla donc parce que silencieusement lay ñëw moo tax Jim si ne la ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment recouvrant les deux cœurs d'un drap blanc vous éloignant du monde des vivants le monde des vivants. Je me suis très souvent demandé le Seigneur m'a-t-il détesté le diable me disait t'inquiète pas t'as rien fait ton cœur c'est parfait Jim si mooy wax loolu de mu ne yenn saa yi dama naa man daal ndax xanaa yàlla daf maa bañ nee na seytaane ni ma le diable me disait t'inquiète pas seytaane mu non bul wax dara yow sa xol rafet na dégg nga wax boobu dégg nga yow daal ak nit daal yàlla daal xol bu rafet rek lay xool man sama xol rafet na du ma julli du ma woor waaye sama xol rafet na kon man jullit laa nga bëgg sukkandiku ci loolu yow sukkandiku ci loolu parce que seytaane moo leen ko inspiré mais non sa xol rafet na yàlla xol lay xool sa xol rafet na moo tax James wax loolu moo s'il te plaît rek man maa ngi ñaan jeunes yëpp nañu dem suivre loolu waaw je me suis très souvent demandé nga dégg ñi wayu maanaam seytaane mooy wax c'est-à-dire yow booy dégg doo comprendre parce que ci benn métaphore la koy jàllale message boobu information boobu xam nga li yàlla wax ni waykat yi wa shu'araa yi
yatba'una ghaawuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna yahimuuna boobu moo ma intéressé mooy divaguer. mooy da ngay wax mel ni ku divaguer ni ñu ko mën a waxee ci wolof mooy ku mel ni ku tàqali ko sa sago di wax rek di wax n'importe quoi ñu diw dafa lan. am na terme waay. dafa tës bët. dafa tës bët. waaw dafa tës bët. waaw da ngaa jékki-jékki rek di talala li doon di wax rek n'importe quoi nga wax ko. mooy kuy divaguer. dafa mel ni ku tës bët. waaw jékki rek di wax noonu quoi man kay di wax lu kenn xamul lan la. mu ne noonu la wax ne waykat yi noonu la ñuy def. nee na nag di wax ci ñoom loo xam ne nekkul ci ñoom ñuy wax nag loo xam ne nekkul ci ñoom. gis nga nag gëmuñu ko li ñuy wax. voilà moo tax ñoom saa dafa leen di arrivé looloo ko dal instant boobu moom Gims looloo ko dal dafa divagué wax nag li muy dund dëgg ak li muy jànkonteel dëgg mais quand même ci benn métaphore. ci benn métaphore. dafa sa digg ñu naan ko viens dans mes bras tu auras tout ce que tu voudras. xaaj Ndiaga xam naa dañuy ma temps bi jeex na. day am suite quoi. waaw loolu lii moom foog ñu topp parce que. waaw fi nga toll ni maa ngi gis ñu nekk ci YouTube bi ñu ngi commenté bu baax a baax. waaw. barakallah dañuy viens dans mes bras tu auras tout ce que tu voudras. ouvre les yeux j'ai retiré le voile. Gims lay wax loolu. ñëwal ci samay loxo di nga am lépp loo bëgg. seytaane moo la koy wax. ubbil say bët dindi naa kiiraay li. waaw li nga wax boobu mooy lan xamul tax loolu. lu tax loolu. ok loolu mooy lii la gëmloo. yàlla yonent bi alaxira yooyu nekkul dindi naa kiiraay boobu maintenant tu vois fekk gisoo da laa lëndëmal. allahu akbar. gis nga barakallahu alhamdu. il faut ñu ci ñëw dinañ ci ñëw. loolu lii moom donc waaw deuxième partie il faut mu am deuxième. numéro. ñu àggale ko doog a ubbiwaat parce que seytaan yi moom waxoon naa ne bu ñu ubbee buntu seytaan yi. yaakaar naa ñu gaaw koo tëj. voilà parce que dafa bëri ay prox ndool yu muy jaar. exactement bu laaj nag bu ñu bëggee indi prox ndool yëpp. kon gars yi bu ñu yàkkamti yonent yi. maa ngi ko leen koy demandé bu ñu yàkkamti bu ñu bëggee ñu indi yëpp parce que ñu bëri wax nañu non topp ko ba mu jeex mooy méthode ak aspect yi seytaan yi utiliser. kon nañ patienté parce que les gens dama gars yi du parce que day am ñoo xam ne ñu naan yonent yi histoire yonent yi commencé ko na ñëw. mais dina ñëw nañu topp tamit li nga xam ne xëy bu ñu ko dégloo ba pare nag. dañu xam li ñu mën a jëriñoo yonent yi. exactement parce que boo xamul nooy mucc ci seytaane. ak say seytaane mën a jaar pour yàqal la yow doomu aadama bi même boo xamee yonent yi. du la amal njëriñ. effectivement moo tax c'est important. donc kon dinañ ci ñëw loolu ba mu yaatu. bu ñu waxul lépp it incha allah dinañ ci wax lu bare ci méthode ak stratégie yi nga xam daf koy def ci àddina ci nit ñi ci société bi ci sa santé ci yëpp dañ ci wax bu ko defee nit ñi xam ko dañu permettre ñu mën a góorgóorlu bu boobaa dafay des suñuy bakkan comme man sama bakkan dafa faible. man mën naa di def lu bon waaye quand même dinaa comprendre. loolu sama xeexu bopp may dese léegi. léegi nag kooku moom sama tëleeg bopp la. bu ñu jógee ñaan sëriñ si ñu ñaanal ñu yàlla may ñu kàttan bu ñu permettre ñu mën a sàmmonteeg suñu bakkan. ba bañ a def lu bon. waaye ala kulli xaal méthode yi moom mën nga dem ba xam ko. xam seytaane taxul nga mucc ci. xam seytaane lii la taxul nga mucc ci parce que tamit sa faiblesse daf koy utiliser sa bëgg-bëgg bakkan daf koy utiliser sa bakkan daf ciy jaar sa bànneexu bakkan sa bëgg nguur sa bëgg daraja sa bëgg xaalis sa yooyu yëpp seytaane daf koy utiliser bu boobaa même bu la leeree ni seytaane da ngay ànd ak moom parce que yow yaa bëgg daraja yaa bëgg alal yaa bëgg nguur yaa bëgg nangam bu ko def mën nga ko topp xam nga li Seydi Hadji Malick doon wax naan madad dahru wal ayyaam wa dhanbu xaasid wallahi madad dahru wal ayyaam wa jismi abidun madad dahru wal ayyaam wa qalbi shaakir wallahi madad dahru wal ayyaam wa dhanbu xaasirun ala annani mamluku nafsi wa shahwati loolu moom a yéem sama bakkan laa topp nee na moom Seydi Hadji Malick yëg naa ni man ndekete sama bakkan rek laa topp man àddina rek laa topp sama bakkan rek laa topp mu booyal ma boobu ñu ngi lay waxal Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu xam naa ne waxtu bi jeex na foog doo mën a bañ a nuyu nag sa soppee Alhaji Oustaz Papa Hann waaw Oustaz Papa Hann macha allah nit ku baax moom nee na moom waxuma la gars yi ni ñu soppe waaye sama nee na ak bëgg moom moroom yëpp ala kulli xaal Oustaz Papa Hann nit ku baax te moom na duñu yàgg nag moom Alhaji Papa Makumba Hann non ala kulli xaal nit ku baax a baax ku laab xol la ku laab biir la ku yàlla dimbali la nee naa nit ku yàlla dimbali mooy loolu nit ku yàlla dimbali nekkul ku yàlla jox nguur wala pouvoir parce que jamono ji li fi jafe mooy xol bu laab defar sa xol sama classe gi mooy loolu waaye am na ñoo xam ne yàlla dimbalee na leen yombal na leen amuñu ci kañaan dara te lu nit am dañoo bëgg mu yokk wallaahi ñoom la nga am ñoom dañuy toog di ñaan ci li mu am yàlla na yokk waaye ko sëñ bi koo koy mbaax waay loolu leen baax yàlla ñu ko yàlla defal ñun ñëpp ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax effectivement ak
yeneen ustaas yi yëpp nag parce que tamit bu dee fii moom ñi fi nekk moom ay wàllu yoo ki sëriñ rek laa gis ñoo fi nekk parce que gars yi koo ci gis da ngay defee ne ndeysaan kii rek wala ci daara ji fii ndeysaan ñun waaw fii moom yàllaa def loolu rek dajale fi ay gars yu baax yu laabiir yu bëggante yu soppante vraiment c'est un plaisir
macha allah ñu nekkoon nag ci buntu seytaane alaaji nag waxtaan